diggu leen nopp dalootina la begayes xale bu dër bi yeseetina waa Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu la begayes di mu woote de jar na teew di nañ ca teew seetaan ko no. Ok, voilà te ne dama defati déplacement nee naa leen chaque jour damay xool di nga xam ne moo leen di dégloo ma koy def tey nag dama jógee ba Dakar ñëw fi nga xam ne mooy Mbour nag tey Wally Ballago Seck moo la tëgg fi nga xam ne mooy stade Caroline Faye moo tax ma ne fii tey kon sama cameraman su baaxee rek danga may topp incha allah li lan leen ma wan leen ñan la war a teganteel tey incha allah. voilà nee naa leen dinaa leen toppal ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp si soirée Wally Ballago Seck ñu taxawal beneen ndaanaan nuyu naa la. salaamaaleykum. yaa ngi si jàmm. yow ni nga waxee dëggantaan. mais damay laajte ndax nii ngay waxee yow. yow nan laa la mën di waxee yow damay tontu maa ngi jégalu dégg naa ñu door dañuy tàng xool yaa ngi si jàmm. lii naa la raar respecté naa la mais du doo si lii de doo si dépassé. nañu nuyonte maa ngi yow. tur bi. yow suñu waxtaan du àgg de Birima laa tur Birima animateur la. animateur la. d'accord Birima ñi ñëw fekk la fi nga xam ne mooy stade waaw. stade waaw. si. soirée Wally. waa kii Birima yaay pële kese wala may pële. maa ngi jégalu dama la doon yeggalin bu mu gaaw rek waaw. non man ni nga ñàkkee temps noonu laa ñàkkee temps kon boo taxee joxe yow da ko war a. baal ma wax nga dëgg waaw yeggali sa question. léegi tey doo ñu mën a wax tey si suuli bi si kuli bi si concert bi. waaw Bercy Mbour lañ ñëw fi nga xam ni mooy si stade bi donc pour présenter li nga xam ni mooy concert bi donc ñun ku ne xam ne ni ñun ñooy présenter Wally moo tax ñu teew fi waaw loolu moo tax ñu teew fi. waaw. léegi tey loo ñu mën a wax instant bi loo leen gisagul tey. mais ça s'annonce bien nit yaa ngi dugg on voit beaucoup de personnes et que Mbour est en fête quoi tu vois parce que dafa tombé Kankourang bi donc waa Mbour yëpp dinañ génn ñëw ci concert bi après ñu dem Kankourang waaw. maa ngi lay jaajëfal. waaw léegi dama bëgg nga wax benn mot balaa may dem waxal extraordinaire. léegi yow tey man maay proposé seen micro non maay posé question yow amoo droit posé ma question. waaw léegi ngir yàlla doo ma wax extraordinaire. baal bañ gisante waat. bu ma kenn res samay français moo xóotul ki ma taxawal déggul olof. Bonsoir ma belle, comment tu vas? Le nom. Daniela, et toi? La bégayeuse. La bégayelle. La bieuse. C'est tout de là. Wa c'est tout de là. Ah, ok, enchanté. Tu connais la signification de bégayeuse? La bégayeuse. Oui, c'est quelqu'un qui a du mal à parler couramment, rapidement, quoi. Quelqu'un ou quelqu'un qui pèque. Oh non, j'avais pas compris en fait. J'avais pas compris que tu bégayais. J'avais pas compris. Mais les gens qui bèquent n'aiment pas qu'on s'en moque de. Non, mais je ne me moque pas de toi, ma belle. Non, toi, je n'ose pas me moquer de toi. Voilà. Léegi léegi la moom moo nekk lay aawkatu Wally Ballago Seck. Comment tu as fait pour intégrer l'équipe? Bah, j'ai rencontré Wally en 2016 pour Paris-Bercy 2016. J'ai chanté pour la publicité de Paris-Bercy 2016. C'est comme ça que j'ai rencontré Wally. Il a écouté ma voix, il a aimé, il a dit qu'on me le présente, quoi. Voilà. D'accord, mais
nous de santé un peu. Un peu, bien sûr. Je vais chanter quoi? Tu veux que je chante quoi? Ça dépend de toi. Ok. Ma santé Allah, ma santé Allah, oh, oh, ma santé Allah. Ngama waykat gewal gore soldaru Chérafal ma santé Allah. Oh, wow, mais tu as une belle voix. Merci ma belle, merci. En tout cas, Merci. taxawal nag kenn doon ko présenté mu nekk ku si Waly Balago Seck. waa kii Pascal man maa lay politique. mais dama bëgg mu gaare parce que léegi xam nga déjà il faut que ma sangu nii xam nga pour mu gaare quoi. voilà léeg-léeg mu kii bi Pascal nuyu naa la. maa ngi lay fay laa bëggee sama xarit bi sama rakk ji. d'accord Pascal ñu ñëw fi nga xam ne mooy Mbour. si stade Caroline Faye. waa Pascal di wax. non laa bëggee dama lay dimbali rek man tamit dama dër te déjà GMI yi dañoo naqari direct sanguwuma xoolal gis nga suba ba léegi may def interview comme yow mais pour mu gaaw rek quoi ñu ngi ci stade Caroline Faye Pascal la cousin Waly Balago Seck l'international bismillah. su fekkee amoo-til temps moo tax kon. non du ma dem parce que yow la ñi di seet yow la ñi di topp donc xam naa ne su ma génnee si sa réseau bi dinaa gën a siiw. non léegi Pascal instant man question bi mu la bëgg a posé dama bañ mu jël temps te vu que yaa ngi may tagg dragué bàyyi rek ma bàyyi la nga. non du ma bàyyi dem non question boo ma tontu boo ma posé dinaa la tontu incha allah t'inquiète pas vas-y ma may la benn question. man maay posé wala yaay posé. man maa lay posé question du sa question suggestion la ce message est pour tous les Sénégalais kii. dem leen ngeen suivre ko sur tous ces réseaux que ça soit sur Insta sur TikTok sur Facebook sur Snap c'est une femme elle est brave elle est décomplexée gëm boppam man dama bëgg nit ku gëm boppam nekkul ne li ma nekk lébu wala beneen xeet déedéet rawatina jigéen dem leen ngeen jàppale ko li muy def nii boole na ci fulla am na ci fayda te boole na ci fayda yéen a ngi may dégg dem leen ngeen topp la bégayeuse sama rakk la sama xarit la. J'ai eu l'honneur de faire partie des premières personnes à qui elle a interviewé te loolu c'est une fierté dañuy déggante saa bu ma gisee loo xam ne amaana dama koy au téléphone wala message ko ne ko doon defal nii dina gën a neex tu vois mu jox ma cër bu baax bi mu yëgee ne maa ngi Sénégal dafa na ma Bercy Mbour bi dinañ fa daje mu doon fierté bu baax ci man donc la famille dama leen ngeen topp la bégayeuse. maa ngi lay ziar. mais maa ngi lay delloo ziar. waaw mais ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te mënuñu tur bi. Sama Ndox Maay. yéen a ngi dégg ñi nga xam ni dañ koy dégg te mosuñu ko di gis ki mooy Sama Ndox Maay borom tabax yi wala. waaw noonu la demee de. macha allah mais tonton Sama Ndox tey mu nekk première édition Sidina Aline Seck fii si Mbour stade Caroline Faye. tey ani tey lan tey nga indi moom nga indi tey. waaw mais lii sunu yëf la. xam nga maanaam dan naan koy xaaraani seen kër dafa tëggul tey ñun ñoo xewle waaw fii tey dañ ko war a dëbb ba mu nooy nepp incha allah. mais dina wute wala du wute. non xam nga Ramadan moom chaque jour ñu andi lu bees. waaw tey nag moom ñoo ngi ak ay douzaine yoo xamante ne moom paquet bu nu dajj bu nekk dinañ xam ne gars yi ñëw nañ. waaw mais dama seetlu benn affaire parce que mu soo gis journaliste bu. tey mu nekk sa première fois nga taxaw ak benn journaliste bu dër loolu tey noo koy maanaam noo ko sentiré. waaw xam nga nan laa koy sentiré mooy patience taxaw rek jël sama temps déglu la ba nga daaneel ma tontu la ndax ku sañoon doo dër xam nga siburu feebar la ndoxum siti feebar la dër sax feebar la am xaalis sax feebar la waaw kon nag bu fekkee ne da ngay wax ak journaliste boo xamante ne yàlla daf koo nattoo mu dër yow mi muy laaj da ngay am patience taxaw déglu ko ba mu laaj la li mu lay laaj bu daaneelee nga tontu ko
ci jaajëf gis de waaw. kontaan te man damaa kontaan sax parce que le fait que nga am volonté boobu man daf may neex mu jaral ma nag ma mën a jël sama temps déglu la ba nga wax ba daaneel ma tontu la. waaw kontaan naa loolu la ñun ay Baay Faal la ñu. xam nga rek tur boo xamante ni xam nga parce que moom ko Wally ci boobu moom ko tuddee tur bi dem ba law xam nga yëpp di ma ko woowee Petit Wally bi law waaw. mais tey ñu gis ni tey moo nekk première édition bu Seydina Alioune Seck fii fi nga xam ne mooy stade Caroline Faye de Mbour tey loolu li indi tey loolu indi tey waa Mbour. waaw mais Wally moom yaakaar naa ne min événement quoi yaakaar naa ne Wally min bis ñëw na fi ñëwati fi kon boog wax dëgg yàlla mu ngi koy def loo xam ne def ko yoon mais tey dana mel nit waaw. waaw ba nga ko jaayee Mbamba. mais tey nekk sa première fois nga taxaw ak journaliste bu tër te loolu noo ko. non mais garaawul kon da nga jot nii gisuma loolu sax bés ba ak sëñ Bamba yaa ma ko wax mais man gisuma sa loolu. bilaay walaay. merci su ma ko waxee du ma ko xam waaw. jaajëf. ñoo far. nuyu naa la. fay naa la. tur bi. Papis Ndiaye. d'accord mu ngi noonu nag Papis Ndiaye ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Bercy Mbour tey ana tey lan kay tey moom ngi wax te ñi nga xam ne ñooy noti. waaw comme d'habitude rek comme Bercy yi ñu joué fépp rek Mbour moom fii miin nañ fi ñëw nañ fi ñëwaat fi chaque fois dañuy changer spectacle bi rek mook Bercy feneen ñooyam bés boo gis rek bés la quoi il faut ñu def si ce qu'il faut incha allah noonu lay demee. mais ñu gis ni tey mu nekk première édition bu Seydina Alioune organisé ba xam day wute ak yi passé wala da ngeen indiwaat tey leneen lu bees. mooy li ma la wax léegi rek jour boo gis dafa am lu muy laaj jour bu ne dafa am lu muy indi bokkul donc beneen Bercy bi di ñëw duñ bëgg mu niroog bii duñ bëgg def lu niroo répétition baaxul incha allah yow di nga gis waaw. en tout cas am nañ contentement. tout le plaisir pour moi merci. merci. allez ciao. loolu li neex na maa ngi koy dooral leel la. non dara. waaw Mbour nag xamuñu seen bopp de may wax ñu ne ñu eggal ñu ngi eggale no dama lay poser question danga may bàyyi ma eggale comprendre nga yow mën naa la nu tudd eggagul nga tontu ma. waaw naa la déglu. noo tudd. Yacine. foo dëkk. Mbour. ñu fekk la fi nga xam ne mooy si stade Caroline Faye. Yacine ma la poser question wala yow yaa ma poser question. yow. pourquoi pas doo am respect bàyyi ma mu eggali. d'accord. naa la bàyyi nga àggali. kii on y va parce que xool naa ba xool jox ñu ma respect. ñu amaat que beneen ku ñëw fekk fii damay wax tonton wala papa wala lan lay wax. non loo santi rek waxal tonton. lan. tonton kon d'accord damay préféré wax tonton moo tax yaa ngi gis ni ma toogee parce que man dama am l'éducation et éducation tonton nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi. bon Abdoulaye tudd mais naar lañ may wooye. Abdou dafa mel ni da ngaa teel a ñëw si soirée bi. waaw tey moom teel naa ñëw parce que boo xoolee ba ma nekkee si biti taxaw naa fa 3 heures de temps waaw. waral loolu soo moo tax ñu ñëw fii nii toog bon parce que damaa namoon concert Wally moom franchement parce que concert Wally xam naa la fa ne day neex day joxe carrément te gëj naa dem concert Wally moo tax tey ma ñëw Mbour maa ngi jóge Dakar
fekk occasion quoi ñu ne ma Wally day dóor fii ma ne leen loolu occasion la il faut ma assister concert bi ba pare soog a dem. d'accord en tant que fan sa Wally waaye tey boo amee tey loo ko war a wax wala benn question boo ko war a poser lan la. donc li may wax Wally Seck bon ci man lay jublu quoi man moom franchement soxla ma dara damaa bëgg mu woy ma rek. noo tudd. man Abdourahmane laa tudd Abdourahmane Touré man dama woy rek loolu kese laa soxla waaw loolu kese laa bëgg. kon tonton Wally Ballago Seck macha allah Abdourahmane mi nga xam ne dafa jógee Dakar ñëw ba Mbour pour yu ñëw seetaan si da nee na nga way ko jaajëf. waaw jaajëf merci beaucoup. kon di Wally delloo way. dina ma xam loolu de xaasam ma mën a egg suuf ab taalibe de woy ni taalibe la sëñ bi nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. tur bi. El Hadj Diouf la. Diouf Ñoxo Baye. Baye Samba borom gaañi. waaw da nga bàyyi mu eggali meggali. baax na waaw. El Hadj ñëw fekk la fi nga xam ne mooy soirée Wally Ballago Seck. waaw Wally Ballago. waaw Wally Ballago Seck waaw concert bi si lañ ñëwoon waaw. waaw da ngaa ñëw nii rek. waaw ñun ñu ngi jóge ba Diourbel. te ñun Diourbel lañ jóge waaw. xam nga waa ji moom amuñ ci moom sago wax dëgg yàlla moom la ñuy seetaan di ko déglu. waaw ñun amuñ ci moom sago daal mooy tax ñu jóge ba Diourbel ñëw seetaan di ko fii wax dëgg yàlla ñun Wally rek la ñuy topp amuñ ko dul moom wax dëgg yàlla ay fan sa clubam lan. kon yéen fu Wally nekk da ngeen koy dem. bu fekk fa yàlla moom jaral nañu dagg suñu liggéey yi ndax suñu liggéey lañ dagg ñëw seetaan si ko wax dëgg yàlla amuñ ci moom sago daal wax dëgg yàlla. léegi tey boo amoon tey loo koy wax tey lan lay doon. wax dëgg yàlla moom Wally moom amatuma lu ma wax si moom ndax wax dëgg yàlla daal nit ku baax la waaw xale la nangu na liggéey gëm na boppam respecté na ñëpp am na yërmande tamit wax dëgg yàlla franchement nit ku yaatu la daal di ko ñaanal rek bonne continuation laa ko ñaan mu continuer nekk si liggéeyam waaw yàlla lafal ko cat daal ak mbépp koy ànd ak moom ñu koy bëggee. ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal dégg nga